wird yi nag leeral nañ la niñ demee ba woo ci jël te sàmmoonteeg ay sartam mën nga caa jariñu waaye wird yi ñu jàpp ni moo ci gën mooy wirdul maxuus minallaahi bi waasitati rasulillah boo ko jëlee nag sart ya nga xam ne moom la ci sëñ bi wax na nga fexe bay sàmmoonteeg moom bokk na ca sart ya soo jëlee wird bi na nga koy def ginnaaw julik suba gune ak ginnaaw julik takkusaan gune te itam ngay saxoo julli ci mbooloo soo amul ngànt te kabaayir yi nga di ko teet sa kem kàttan te nit yàlla yi nga xam ne ay boroom xam-xam yuy jëfandikoo seen xam-xam lañ ngay faral di leen seeti di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom ak itam ngay fexe ba am dogub alxuraan boo xam ne lu néew bu fekkee mokkal nga bis bu set na nga naafila ñaari isib ak genn wàll soo mokkalul na nga mën a jàngi bis bu set na nga am dog boo xam ne na nga ko jàng ci alxuraan bis bu set mooy sart yi nga xam ne daal kuy jëfandikoo wird maxuus war nga ko sàmmoonteeg moom te it wird bi nag képp koo xam ne jébbalu nga am nga ci ndigal waaye nag ginnaaw boo ci amee ndigal li nga xam ne ñépp a ko bokk soo gisee koo yaakaar ci moom barke mën ngaa dem laaj ko wird wi mu joxaat la ko ngir nga barkeeloo ko ndax wird wi ba ma koy laaj Sëñ Abibu ne ko dama bëggoon nga jox ma wirdul maxuus daf ma ne wird wi day sëñ bi daana ko joxe waaye ginnaaw bi nee na képp ku ko gis te bëgg koo jëfandikoo am nga ci ndigal waaye man de teewul ba ma ci bëggee am ndigal sëñ Basiiru ba ma ca demee dafa fa wird wi di ma ko sa baat par baat ba mu àgg noonu la ma ko joxe kon nag yow ginnaaw da nga ma koo laaj yow itam ñëwul ma saw la ko nam ma ko sawe woon nga am ci ndigal kon daal loolu mooy li nga xam ne moo aju ci wirdul maxuus